ñëw mu faj aajaati. auzu billah bismillah inna wali yàlla wa ma tawfiq illa billah xaw na ko yaa muhin wa bika nastahin. lii secret la boo xam ne mu jarabu saxix la. soo déggee mu jarabu saxix mooy loo xam ne ñi ko jëfandikoo wér na ci ñoom ba nga xam nañ ne secret bu am solo la. muy lan secret bu secret salaatul faatihi bi ànd ak alhamdulillah ak rabbi habli mulkan laa yanbahi li ahadin min baxdi innaka antal wahhab. aaya boobu ak yaa latif koy liggéey nan la koy liggéeyee mu ne alayka mulazamata al aati iza aradta rizqa wal baraka. alaka na nga liggéey mulazamatu te nga saxoo lii di ñëw muy lii ñu bëgg a wax iza aradta rizqa wal baraka. soo bëggee am wërsëg ak barke ñu ne ko lan la mu ne da ngay liggéey salaatul faatih 99 fois nga koy liggéey salaatul faatih 99 fois nga liggéey alhamdulillah 99 fois liggéey aaya bi rabbi habli mulkan laa yanbahi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. aaya boobu ci alxuraan la nekk 33 fois. soo paree nga liggéey yaa latif 1000 fois mooy alfa mara. mu ne soo ko defee istaxala zalika fi waxti suxri waxtu yu ngi koy def nag waxtu suba lay doon aw fi sabaax wala waxtu suba. mu ne wa satara ma saraka yàlla dana suturaal te itam dana la may sutura ak yombal. kon secret boobu yu leen baaxee moom itam lu am solo ci Faatiha. di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatuh. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.